bismillahi rahmani rahim aouzu billahi samil alimi min ashaytani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura. tey nag ñu bugg a wax tuuti ci thème bi nga xamante ne moom la ñu jël ci suñu màggalu ren bi di appelu Seydina Limaamu al-Mahdi. ñu bugg te waxtaan ak jaamilu tuuti ñuy waxtaan ak ñoom ñun fi ñuy tàmbalee ci suñuy waxtaan maanaam thème bi nga xam ne tànn nañ ko ren ji muy thème bu am solo muy la solidarité islamique face aux défis contemporains. solidarité moom boo ko déggee mooy di jàppalante dimbalante mën na firi yu baat yu bari ci olof. waaye dañu nekk ci jamono jo nga xam ne dafa xaw a jafe ndax jamono boobu dafa xaw a gàllankoor yu baax yooyu nga xamante ni moom la société islamique xam moom la jàngale. ci loolu dafa am loo nga xamante ne lépp ci la lalu mu di li nga xamante ne mooy la paix muy jàmm bu yàlla subhanahu wa taala ni ñu ko waxee ci suratu Yunus verset 25 mun naan allahu yadduhu ila daari salaami wa yahdi man yashaau ila siratil mustaqim. maanaam moom yàlla mu ngi ñuy woo ci dëkku jàmm. ci dëkk jàmm boobu ci la lépp mën a sosu bu fekkente ne jàmm amul dara du am te bàyyi laay alayhi salaam it loolu la woote. ci jàmm jooju nga xamante ne ci lay wax ba tey. ndax dafa am benn taalube laayeen américain boo mosoon posé benn question ne ma xutba bi jàng na ko waaye dafa ma bugg a posé benn question fan la Seydina Limaamu alayhi salaam commencé woon bi muy bind xutba bi ma ni ko man de xaw ma ko mu ne moom daal bi mu xoolee mu ngi ko commencé ci jàmm maanaam fi nga wax ne wa usikum an tajhaloo baynakumul mahaba fa innal ahlal jannati yatahaboon. ndax lu nit bugg a liggéey ci adduna bi ci jàmm moom amul dara mënu cee taxaw. loolu moo tax moom nee na bu mu révisé xutba yëpp moom nee na foofu la commencé. kon ci noonu ci ni nga xamante ne itam moom la adduna di doxee ci solidarité doon ko doxee ci jamono damay faral di wax naan bu fekkoon ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem amul information bu mu ñu bàyyee ne am na ku war a ñëw ci mujjam jamono borom xam-xam yi wax si war nañu toog ba mu yàgg ñu wuti ko. ndax bi muy génne àdduna moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk na fi mu bàyyee jamono ak fi jamono tollu tey ji lu bëri sosu na fi loo nga xamante ne moom maanaam bàyyiwu ko fi. te loolu borom xam-xam mënu tëb ne mën naa ci joxe leçon loo nga xamante ne dafa nekk loo nga xam ne dafa jóge ci yàlla ñëw ci jaam yi pour jaam yi am ci solution. loolu moo waral Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu wootee ñëw yi nga xamante ne joxe na ko yëpp ci jàngale nekk na la nga xamante ne jamono soxla nañu ko. ndax boo demee mu ngi wax ci wàllu li nga xamante ne mooy ni communication di doxe ci jamono ji lépp la nga xamante ne yaa ngi koy dëgg nga def ci attention ndax li ci ëpp du dëgg. te loolu kii réseaux sociaux yi confirmé nañu ne loolu lu am la. ndax tey ñoom la ñuy dund léegi nag moom ñu ci joxoon solution dëmb booba ak léegi nekk na téeméeri at yu tegal mu nekk la nga xamante ne xeet bi mën na ko jëriñoo. te bi mu ñëwee itam di ko jàngal ndax ki yàlla yónni tu say mbokk ñoo tax wala sa waa réew waaye pour adduna bi yëpp la. kon loolu mu jàngale boo gisee ñun ñii ñu ciy jéem a communiquer pour aduna jot ci ñu bëgg ñëpp jëriñoo ko ndax ñëpp la amal njëriñ. mooy li nga xam ne mooy défi yi nga xamante ne mooy indi jafe-jafe ci solidarité. ndax ndimbal ci jamono ji yombul. moom ni mu ko jàngalee bu fekkente ne topp dañ ko dana yomb waaye bu fekkente ne ci ñu ngi topp jamono solidarité boobu du yomb. ba tax na bu ñu weeroo jàng ci li nga xamante ne moom jàngale na ko dina yomb ci ñun
ci dal li dalee dem ci zakat dem ci yeneen yi nga xamante ne war nañ ko mën a dimbalante comme niñ koy waxee ci jamono mooy Seydina Limaamu Laay al-Mahdi moom la borom xam-xam yi borom mooy yonent yi borom xam-xam yi ñëpp ñu ci ëpp tudd nañu ko wax sax ba nga xamante ne sax joxe nañu fonction bu ñëwee lu muy def ñëw na dem na bay na fi ay yoo nga xamante ne ay jàngale la jàngale yooyu nag war a dimbale jaam yi ci mujjam jamono bokk na ci li nga xamante ne mooy jàmm ji nga xamante ne ñu ngi koy manqué ci aduna bi yëpp ñu ci ëpp ci gox yu bëri soxla nañu jàmm ndax mënuñu def dara loolu moo tax ñu génneel thème ba nga xamante ne mooy solidarité bi nga xamante ne dafay ànd ak défi ya nga xamante ne mooy yàq solidarité boobu ci loolu nag la ñu bugg wax défi yooyu nga xamante ne ni muy gàllankoore société bi la ñu bugg ku nekk bàyyi ci xel teg ko itam ci njàngale ka nga xamante ni ku jar a déglu la ci njàngale bi nag nekkul njàngale mbedd kooku dafa am lu mu bàyyee aduna muy xutba boobu ku dul laayeen yëpp war nga dem boo ci xamul nga dem laajte ko ji nga xam ñu jàngal la ko ngir nga mun ci jëriñu ndax njëriñ la fees del la ak saaba ya nga xamante ne doon na ànd ak moom ñu fekke ko gis ko mu def seen kanam ñu gis ñu bind kon loolu mooy li nga xamante ne bu fekkente ne bëgg nañu xeex ak défi yi nga xamante ne mooy ñu gàllankoor ci suñu wàllu adduna faw ñu dellu ci njàngaleem ndax doon nañu xaar Seydina Limaamul al-Mahdi ñëw na dem na am na ñu bàyyee nekk moom ci wàllu yonentam doon na wax jaami na du sama baay moo ma def yonent du sama yaay moo ma def yonent du man maa def yonent sama bopp yàlla moo ma def yonent yónni ma ci xeeti kon kooku bu ñëwee lu ñu mën a wax ak njëriñ bi nga xamante ne mën nañ ko jëlee ci moom li ci ëpp muy lam ñu jàngale ñu topp ko bu ñu ko toppee dinañ am solution lu bëri ci mujjam jamono ji ndax mujjam jamono ji ni ñu ko waxee na mu ko doon waxee ihla moo inna jamana ittalaba wa axtalata wa zalika fanaun fanzuro kayfa kana al maahu in afnata suul baqiya kon aduna jaxasoo na waxoon na ko aduna jaxasoo na yëngu na léegi nag dañu ci jox ay exemple waaye dafa am leneen lu ñu waxaat muy lan wa an raaytum man huwa xayrun min amran aw aksara min nahran fatrakoni wa tabaahum bu ngeen gisee keneen beneen maadiw bu ñëw ëppale lu baax li ma jàngal ëppale lu bon li ma tere bàyyi leen ma dem ci kooku nag loolu moo tax képp ku wax ci Mahdiw tudd baatu Mahdi ci sa téere ak noo ko mën a waxe ñun Mahdiw mi lañ ko mën a tuddee ba ñu gis beneen Mahdiw ba nga xamante ne lii moom mu jàngale maanaam ni mu ko waxee moom kooka ëppale ko lu baax lu mu digle ëppale ko lu bon lu mu tere bu boobaa mën nañu dem ci moom te ragal daal duñ ko gis ndax jamono tollu na fa nga xamante ne borom xam-xam yi seen bopp tele nañ borom xam-xam yi tele nañ borom alal yi tele nañ léegi li fi des mooy njàngale kooku ñu doon xaar ci mujjam jamono mu ñëw jàngal ko waa aduna léegi bu fekkente ne bugg nañu défi yooyu ñu yëkkati ko pour que solidarité dimbalante ya nga xamante ne moom lañ ñu jàngal ak moom lañ fi fekkoon ca jamono yoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu bi mu dellu see indi yowaat ya nga xamante ne moo fekkee jamono ngir réformer loolu la ñu mën a sukkandiku pour que solidarité boobu dellusiwaat ci di ko islam bëggee kon ñaa ngi ñaan yal nañ ci yàlla jàppale boo loolu nga xamante ne mooy solidarité boobu dellu si ci li nga xamante ni noonu la ko yàlla suñu borom buggee yàlla defal ñu ko yàlla defal ñu jàmm defal ko mboolem jullit yi bu may tëjee mooy may ziar bu baax le xalif général suñu xalif général mooy Seydi Mouhamadou Lamine Laye xalif général des Layènes yal na yàlla yokk fanam yokk xiwalam yokk suturaam ak mboolem kilifa diine ci réew mi ak mboolem kilifa diine ci aduna bi yàlla defal leen jàmm yokk seen sutura wasalaam